yene ngi diglu bawul media fm kaddu gi di bayiko fi ci mbacke tablo tiabi xallu wajum touba bawul media fm 97. Allahu minas shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim mbokki ñi ngi leen di nuyu ñewati na nañu baxo sa buñu jubé magaluk jambar de cheikh abdul hadd ci ndigalul serigne sidi mom cheikh abdul hadd ak mbolam jabotu cheikh abdul hadd mbolo mi mu tan ñu yor walu waxtaan yi ci serigne abdul hadd jaxate nek ca ñoñu yabalat ñu ñewat ci kenn ci njabotu cheikhul khadim ci ñi nga xamne jaxaso won nañu ci cheikh abdul hadd ma and ak serigne abdul hadd busso tierno yalla dogal liggeyeb cheikh abdul hadd ñu war ko waxtane fune war ko jokk ba barab bu ne lolo waral tank yi di dox ba yalla dogal ñu ñew fi ci Touba Mila ci Italie ngir waccay magal gi nga xane baxo nañ ko def ñaar fu rek ñett ci wéru koor yi at mu jot tay ji nak ñi ngi dalal kenn ko xamne kenn la ci cheikh abdul hadd mudi serigne abdul hadd mom cheikh mohammedou murtada ben ñu tudde ko cheikh abdul hadd mu dundon ak cheikh abdul hadd jonjo won ak mom jonjo wor ak timit cheikh abdul hadd ak wajuru mu baxa di cheikh mohammedou murtada kon cheikh abdul hadd ñi ngi lay nuyu ci ñew fi ci turu commission bobu nga xamne mo yore walu waxtaan wi ñi ñew fi ngir bëgg nga waxal ñu lenn ci sa digënté ak cheikh abdul hadd ak sa digënté cheikh abdul hadd ak cheikh mohammedou murtada. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw man de Serigne Abdul Hadd wax deug yalla man de musuma nango wax musuma binduma waxit ci mbolo wala ci nit waye Serigne Abdul Hadd day wax deug yalla sama ngor mayuma ñu dima laaj ci mom te waxuma ci sama ngor mayuma lolu waye nak Serigne Abdul Hadd mom tay la massa jek wax ci télé wala ci radio te Serigne Abdul Hadd motax ma diko def sama ngor dal mayuma mom ma nopi ci ñu laaj mi Serigne Blaté waxuma ci wax deug yalla waaw Serigne Blaté wax deug yalla ba may goné gu ndaw bobu day Serigne Bassirou ngi fi Serigne Fallou ngi fi mom ci bop min mom wax né ma yow mala tuddu ci Serigne Mourla dafa tukki mom mo ñew tuddu ci ma mom ci bopam mom ko wax waaw légui bima amé ay juromi at la ñew jël ci ma yobuma bokki barga Seigne Cheikh Sey nak la andalon mom yobu ci bokki barga ma dem fa ma fa nekkon ak Abdoulaye Diakhaté Seigne Cheikh Diakhaté fa la tok ba mata jangi mu yobuma keur Seigne Soye bi ma jangi bima ñewé it ba ñibbi ci momit wax deug yalla tiranga jone defal namako tiranga jone te lool it defaluko man rek mbolami kuy setu Seigne Touba te jamonon tek mom te mata am samp keur la war ci keur gi lepp moko def mom ñi jamonante ak mom te mata am soxna ci kanamam mo leen may soxna la ci war leppit moko def deureumu kenn demu ci motax nak man toujours rek limay wax ci sama xol moy mbollem Serigne Abdul Hadd ñim joxone ay soxna yépp seen doom yi ñepp dem nañ jàngal alquran ñu ci bari seen doom mokal nañ alquran man nañ alquran man li nga xamanteni dal moy lima bëggoon dal ñu fexé ba magalu Serigne Abdul Hadd fu mu ñëwëté képp ko xamanteni bi wax dëgg yàlla ni ma koy wax sax jubluma ci dara rek lu baax rek laa jublu dama bëgg bu ñëwëté képp ko xamanteni bi Serigne Abdul Hadd moo may woon sa yaay te ñun ñëpp ñu jàng alquran dañu war a jàpp bis ñëpp nag te loolu xam naa ne bu ñu ko defee moom dana ëpp junni nit loolu moom wóor na moom te ñun ñëpp ñi nga xam Serigne Abdul Hadd jox woon seen yaay yi ñëpp xale yi ñi ci juddu jàngi alquran am xam-xam jub ñëpp dañoo war a dajaloo wàcceel Serigne Abdul Hadd ay kaamil maanaam loolu rek lañ ko war a mën a fayee ndax day moom day maanaam ñem woon na njaboot amoon na it responsabilité boo xamante ne bi men moom képp laa mas gis ni mu rese woon nga xam ne Cheikh yeeg doomi Serigne Touba yi seen doom yi nga xam ne lépp lu man di xew
ku faatu moy moy def la ci war képp ko xamanteni bi am nga tuddu wala am nga ki moy yëkëti la ci war lepp def ko té ñim jamonontel ñepp bi fi nek muy tebaski di wéru koor kenn ku ci né ba nga am kër dañ la yonné sugar dañ la yonné tanama tebaski dañ la yonné xar wax deug yalla manam seigne bla dal li gatal boy wax ci mom day melna da ngay xass ñeneen ñi wallahi lansim xassuma ken tuduma ken ci mom lay wax ci mom lay yem seigne bla touba lepp lu fi way di def dang koy agalel waye fexana ba lepp moko sos lepp amul manam dal lu nit def te agalelo seigne bla ko xamanteni bi yow dem nga dem bay waja dem yekati 600 millions bayelo sax jabo deureum ne bayel nga len yalla motay bu soobe yalla ñom ñeppay am tiranga bi ngay dem nga yekati 600 millions ubi compte seigne touba ne li compte seigne touba ku fi nekkal seigne touba juma ji keur seigne touba gi bibliothèque bi dar yi kamil université lepp mi ngi ni ku fi nekkal seigne touba yekati 600 millions def ko ci compte mi compte seigne touba wax deug yalla seigne la lol moko jëk xalat moko jëk def mom do ngi moko defit na mom kep moko def motax mané man sewruma di wax ci seigne la ndax bo waxe day melni da ngay xass ñeneen xassuma kenn de waye nak lim jëfit dana ko wax mu jeex jërëjëf seigne abdou lahad mu melni li nga wax liñ ci mëna dégg bari na amna solo lol waye bi nga gëna ñëkkat yëkëti leg nga xamné lu laq lo won lo xamné ni nga ko laqarté ak ni mu amé ndariñ mo ñi nga xamantene yalla da dogal boole gi ñu boole ci serigne touba wala ñu bokk ci talibé serigne touba yi yalla nga ko jaarle ci cheikh abdou lahad nga xamni seeni wajur fa ñu nek cheikh abdou lahad len fa yobbu bind bobu nga joxe ci ñom ndax kep ku la boole serigne touba amu payam lolu nga wax ci ni ñom ñu massé fayé seigne abdou lahad bu suñu wote ñu bokk tok fenn di jang khassida di jang alquran diko ñaanal lolu gis na ni bind la bo xamne kep ku ci bokku war nga bo deggi li war nga xamne yow yaay ki wara dox lola ngir lola am kon lolu lu am solo sol la ti melna ne yow bo ci waxe lolu amna lo ci xam lu bare bare ndax ti waxtaan nañ ci yu bare la ci doliko wat nak ñu bëgg ci doliko ci lolu digënté serigne abdou lahad ak cheikh mamadou murtada ku ne xam na ne ñom ñoo bokkon seen wajur bu baax waye nak kenn ku ci nek xam nga ne amna no bayyi won xel samorom ci dundu gu bare bare ak digënté sa digënté serigne abdou lahad ak serigne touba ak sa digënté ses relations ak njabotu cheikh abdou lahad digënté serigne abdou lahad ak serigne murtada mom bi digënté bi ku ne xam na ko ñepp tek nañ ci seen bëtt serigne murtada wax deug yalla fonkon na serigne lahad lool amna wax yu wax yalla ser yu bare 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 yum daan séré ci mom waaw li gattal dal manam dal seigne mourtala dal nim gisse xam nga seigne blat keur seigne touba yi moko jek sos ci yoonu mourid seigne mourtala mom moko def ci bitim rew waye seigne abdoulat ci xalaat bobu seigne mourtala dem def ko ci all bi ci seigne blat la joge ndax seigne blat mo fi jek def keur seigne touba mom deg na seigne mourtala sane ah seigne day wax deug lim def amna solo lol waaw keur seigne touba gi ndax lu tolni touba dal ñu def fi keur seigne touba nga xam gan ñi ñew ak ñepp bu ñewé man fa dal du kenn du xatal kenn du yakal kenn seigne dal xalaatam bi amna solo lol waaw lo wax deug yalla seigne mourtala mom seigne blatit jappalon nako bis ni ci soxban nga xamanteni bi soxban bu ñewé seigne mourtala fum ku man di fekk day dag yitam yep ñew ci lolu ci ndegulu seigne blahat lolu waaw ñom ñaar dal seen digeen man dal lima mëna wax dal sama bop dal la mëna wax ñom nak ay doomi seigne touba la ñom ño xamanté waaw waye seigne mourtala mom deg na ci mu séré ci seigne blahat né seigne blahat sax amna bis seigne blahat nan ko lu yalla and lu ne neex na xam waaw ndax école yi de xamna ni sun borom ci an ndax lu yalla and lu ne neex na xam li de mako nongo ci seigne mourtala mu diko netti ne seigne blahat ko ko wax waaw kon ñom ñaar dal seen digënté mom mu ngok rek mom xawma waaw sama digënté ak njabootu seigne blahat ñom ñep aw yiwu la leen ëmbël ci sama xol yalla dogal nak dama togut danaka nekkuma fi magal seigne blahat gi ñaari fu mi ñewé mi ngi fekk all bi te wax deug yalla kenn waruma ci wona jitu
waron na fu mokki way fi may fekk day fekk ligéyu Seigne Mourtala bi Seigne Mamour wax na ñew ñu andalé moy tax rek mu wayé xol bék yépp day mi ngi ci Seigne Blad ak njabotu Seigne Blad nañ xamné fu mu man di nekkit nak wa ko Seigne Blad la fa nekkal parce que man ko Seigne Blad la bokk bokkuma fenn ndax momay yar mo li ne ci man lepp moko ci def Seigne Sidi wax deug yalla doxal na ki bi bu baakha baakha bax doxal na cieur bi yegnama lelek sax mu jek jek ñew sama kër wax deug yalla loolu it kenn mënu ko passé nak mag mu tolni Seigne Sidi nga xam man na la jur am woyef jek jekki ñew sama kër xam nga lool amna solo lool dal waaw ñom ñep nak la amul la Seigne Moustapha Lat ak Seigne Cheikh ñom ñep kuma ci gis da ngay ki ay Seigne Cheikh Khadiba mo ngi sama xarit la lool jabar gi dal na leer ne kuma ci jaxaso lepp ma nga la ambalu yiw lool dal moy limay wax waaw jeureu Serigne Abdou Lahad amata na solo mu melni ñi ci ciatul waxtaan wi ñu bëgg na sét loy tejé waxtaan wi jëme ko ci fatlikou walé bis bobu ak noy soñé ñun mbokk yi ñun talibi yi nga xamné dañu am pass yu yéné la gël Serigne Touba ci Cheikh Abdou Lahad baam ci ngeerum Cheikh Abdou Lahad kat kat yu la ñu soñé ci bis Cheikh Abdou Lahad bi tét bo ñepp dañ ko wara wajal gannaaw Seigne Abdou Lahad Seigne Touba ci bopam mo né amna ci mom yaakar té yaakar ji wax deug yalla wané nako ci njabot gi waaw yaakar gi waxuma walu batin wi de waye sayir si waran nako ci njabot Seigne Touba yépp muy cheikh si di domi Seigne Touba yi di rakki Seigne Touba yi Seigne Blad mom dal wanana lepp dal yaakar ji Seigne bi amone ci mom dal defana sax Seigne Touba amna ci lu kawé ndortam yaakar ji Seigne Touba amone ci mom amna ci lu kawé ndortam lol mom xamna ko waaw man nak Seigne Blad mom mun wax deug yalla mun ma ci wax tay nak la ma sa wax ci télé tay la ma sa wax ci radio dem na ba tay jox nañ ma ba tay télé bi jox ma ba tay radio bi wax lo mo ba tay ma lank waye Seigne Blad sama ngor mayuma ñu laaj ma ci mom te waxuma ci mom yeen ngi diglu bawul mi jay fm kaddu gi di bayiko fi ci mbacke tableau tiabi xal wa jëm Touba bawul mi jay fm 97. yeen ngi diglu bawul mi jay fm waaw legi man ngeen ñu diglu num leen neex ak ci seeni téléphone portable waaw su fekke ne telesat ngeen application bi di tunnel radio wala bok ngeen telesat senegal radio ngir yeneen leral man ngeen ñu wo ci 33 979 38 46 wala bok ngeen woñu ci 30 103 78 94 mbokki bolu me jay fim du tay mukk ngir dab sen banex.